ñetti yëf moo tax rejet boobu am man ci sama jàngat bu njëkk bi mooy Covid bi dafa am lu bari lu mu accéléré ci détérioration crédibilité nguur bi Covid bi ak lu ci topp parce que avant Covid bi quand même ba ci Covid bi le pays était bien tenu économie réew mi daf doon dox koom-koom bi dox nit ñi nekk ci jàmm mais Covid bi ak tar bi mu àndal ak problème yi mu àndal dafa yokk man sama gis-gis dafa accéléré usure pouvoir bi benn. Deuxièmement scandale yi dafa bari c'est-à-dire que Macky Sall li mu réussiroon daanaka def na premier mandat mi yëpp ba mu jeex sans scandale maanaam il s'était arrangé daal pour verrouiller nguur gi d'une manière boo xam ni l'information était contenue ba nga xam ni scandale même bu amoon it bariwul woon. Il se trouve que nag juste avant les élections dafa am une succession de scandales. Une série. Voilà série boo xam ni fu ne poste trésor l'ONAS c'est-à-dire toutes les structures de l'État maanaam loolu mu ngay wax ay milliards ci contexte boo xam nit ñi ngi bëgg a dee pour man loolu lu garaaw ak garaaw la ci impact bi mu am ci nit ñi ni ñu gisee régime bi léegi ak usure pouvoir bi pour man c'est très important. Troisième élément bi pour man mooy le débat sur le troisième mandat xam nga le débat boobu dañ ko teel a def tellement que tu as l'impression que mandat Macky Sall jeex na au fait c'est-à-dire que dañu teel a engagé Macky Sall dafa jël nguur gi dañu engagé débat boobu dafa jël temps ba nga xam ni effet de durée boobu moo tax nit ñi jàpp ni affaire dafa yàgg daal tu comprends et donc loolu dafa créer benn genre impatience dafa créer benn genre yàkkamti ci nit ñi. ñu bari dañu taxaw pour xeex parce que ñi ci d'accord ñëpp ñu ngi taxaw pour xeex ñi di daas fanaanal et cetera donc pour man éléments yëpp boo ko combiné loolu moo tax mu nga am sensation de l'usure du pouvoir bi am nii tu comprends mais je ne suis pas en train de dire parce que aussi Charles de Gaulle daf ni homme politique tant que suulaguñ ko rek deewagul bokkuma ci ñuy analyser nii Macky Sall dee na wala nguuram jeex na d'accord man bokkuma ci loolu parce que je vais t'expliquer il y a beaucoup d'analystes yoo xam dañu def erreur dañ naan la non affaire bi c'est comme en 2019 pour Wade. 2009 pour Wade li xewoon wala dafa xew rek après Wade non Macky Sall ak Wade bokkuñ Wade est beaucoup plus brillant que Macky Sall parce que Wade génie la mais Macky Sall moo ëpp fopp Wade intelligence politique. maanaam li nga mën a def Wade daaneel ko mënoo ko def Macky Sall daaneel ko donc nit ñi faaw ñu teey tuuti booy analyser politique da ngay xam kan nga amal politique xam. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral